asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen bëggeeti bu baax di leen màggalaat di leen ñaanalaat jàmm bu baax a baax di ko sàkk ci yéen saa su ne di leen wax yéen ngi seen studio Sénégal Buzz TV Sénégal Buzz TV ñu leen di wax rek ngeen di abonné tey like day partager vidéo yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen bu wér di leen ñaanalaat jàmm di leen baalu xaq ci weeru koor yi di leen baalu xaq bu baax a baax di ñaan suñu borom dugal ñu ci jàmm ak salaam ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin santaat leen gërëmaat leen bu baax ci Sénégal Buzz TV di leen ñaan ngeen di wéy di continuer di abonné suñu chaîne bi tey nag ñi ñëw ci Ousmane Tounkara mu waxati lu am solo lool mooy jëm ci wàllu candidat yi mu leen di bàyyiloo xel bu baax ñuy fagaru di bàyyi xel ci seen bopp ndax lu am solo la ndax biiru mbooloo boo ci nekk man jàpp naa ne war nga sécuriser sa bopp ba nga xam ne si ne maanaam ku la doon bëgg a jiimal dara sax du la mënal dara quoi wala ku doon bëgg a jiimal la dara du agsi ci yow quoi kon candidat yi loolu ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax ñaan suñu borom subhanahu wa taala nag mu yóbbu ñu ci ay élection ci jàmm ak salaam ñu wate ko ci jàmm ak salaam ki le meilleur gañ incha allah rabbi Ousmane Tounkara nag da ci am ay kàddu yu am solo yoo xam ne si ni yëkkati na ko ñun ñu yëkkati suñu kàddu day xaw a kii lool moo tax dañuy bàyyi rek kàddu Ousmane Tounkara ngeen déggal ko seen bopp ndax maanaam dafa nekk révélation boo xam ne si ne lu am solo la mat a bàyyi xel daal kon kàddu Ousmane Tounkara ngeen baal ma ci kàddu yi xam naa ne koor gi daa mel ne moo bëgg a jàpp kàddu Ousmane Tounkara ñu digtal leen ko incha allah rabbi ngeen déglu ko waaye nag balay boobu nag ñu leen di wax ngeen continuer rek wéy di abonné ci suñu chaîne bi di Sénégal Buzz TV ngeen koy mën am fii seen studio bi di Abdoulaye Ant Touba Guédé Bousso di leen defal vidéo yi di leen ci ñaanal jàmm nag di ko sàkku ci yéen bu baax a baax saa su ne ñu ngi am ci yéen daal kontaante ak mbégte bu baax a baax kon duñ def lu dul rek ànd ak Ousmane Tounkara incha allah. ma bëgg leen alerte générale et alerte nationale. candidat yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen ñëpp ngeen dem campagne ci jàmm ak salaam ngeen ñibbi ci jàmm ak salaam ñu dem élection ci jàmm ak salaam kuy gagné mais dama bëgg a lancer seen attention ci dara. Macky Sall ay ndëgg sërëx yu bari la teg bokk na ci ndëgg sërëx yooyu jël kenn ci yéen seen bakkan. candidat yi soyez vigilants, Macky veut assassiner un des candidats bàyyi leen loolu xel. ñun suñu candidat yi moom dañ leen di boof ni ay nen pour mu laal ci kenn il faut mu faat ñu ñun ñëpp mais yéen ñi ci des bàyyi leen xel ne Macky Sall jox na Moussa Fall ordre te man duma waxantu donc kenn ci yéen bu mënee jël bakkanam pour poussaat élection yi Macky Sall mi ngi ci dox boobu aussi donc bàyyi leen xel ne yéen ñëpp bàyyi leen xel ne seen bakkan mi ngi ci xottu gerte candidat yi laay waxal candidat yi yéen ñëpp seen bakkan mi ngi ci xottu gerte Macky Sall bëgg na jël bakkanu benn candidat pour mën a randal élection yi te loolu tamit fi ma ko teg feneen dama koy teg ci article 29 bu constitution bi ma liiral leen li mu wax léegi dama wax ak sama gars yi liñ ma ko bindalee ñu faram-pàccil ma ko ak suñu technicien yi ñu ne ma Ousmane j'ai finalement obtenu le texte qui couvre le cas du décès d'un candidat avant les élections. Macky Sall a donc introduit au mois de juin une modification de l'article 29. À cette fin, cette manœuvre est à presque 6 mois de la convocation du corps électoral. Ensemble, qui me semble suspicieux et bien calculé. Déglu leen. Ce qui est clair, c'est que sa volonté de repousser les élections ne date pas d'aujourd'hui. Il donc prit soin de préparer le terrain juridique à l'avance en créant des scénarios sur lesquels se baser pour obtenir ce qu'il veut, pendant que les gens débattent sur le conseiller constitutionnel va valider ou rejettera le texte issu au dialogue, on peut nous annoncer la mort d'un candidat à la question du report est réglée. Déglu leen article 29 ma ñëw ci mu ne projet d'amendement du projet de révision
de l'article 29 de la Constitution expose des motifs tenant compte du projet d'amendement. Légui boo leen bàyyee xel mi ngi wax ci projet de loi boobu mu ne dans ce cas mu ne toutefois en cas de décès d'un candidat le dépôt de nouvelles candidatures est possible et tout moment jusqu'à la veille du scrutin mu ne bu benn nit dee ci candidat yi mën nañu dugalaat beneen candidat ba veille scrutin bi mu ne dans ce cas les élections seront reportées à une nouvelle date par le conseiller constitutionnel Macky Sall moo bind lii ci article 29 mi ngi nii donc yéen ñëpp soyez vigilants candidats yi soyez vigilants changez la constitution bi pour en cas bu jëlee bakkanu benn candidat nee na mën nañu puusaat élection yi te boo leen xoolee Sénégal ni muy demee Macky Sall xam na ne ñàkk na élection yi xam na loolu il sait qu'il a perdu les élections Macky a perdu la tête donc je parle aux Sénégalais d'être très vigilants ñu dem ci élection yi jàmm ak salaam ñu ñëwaat jàmm ak salaam ñu voté jàmm ak salaam ñu duma ko jële ko palais de la République incha allah jëlaat suñu réew mi teg ko ci yoon ñu ne soit des signatures élues représentant 8% des membres de l'Assemblée nationale ou 20% des chefs d'exécutif territorial un électeur ne peut pas parrainer d'un candidat mi ngi nii boo leen xoolee ñaari yëpp ci la ko dugal ci article 29 Macky Sall dugal na ci ndëgg sërëx mu ne pour en cas bu benn candidat dee donc candidat yi sàmm leen seeni bakkan sàmm leen seeni cër Macky Sall nee na kenn ci yéen bu faatoo jeex na bu leen dox yéen dong ut leen ay garde corps yu doy soo leen amul ay garde corps ngeen bañ a campagne waaye moytu leen donc gars yi campagne bi démarré na ñun suñu liggéey tàmbali na nañu dem ñu liggéey sur le terrain les patriotes jël leen spécimen yi ngeen fëgg buntu yi kenn ku ci nekk ci yéen c'est Bassirou Diomaye Faye kenn ku nekk ci yéen vous représentez le projet kenn ku nekk ci yéen Sénégal moo leen tax a jóg dégg ngeen tey bi Bassirou Diomaye Faye présenté programme am ndeysaan yaram daw na da ngay jooy sax billahi lazim boo déggee programme bi nga xam ne lii mooy un vrai programme pour suqali Sénégal donc gars yi loolu laa newoon ma bàyyi ba suuf sedd ba ñëpp ne teg di déglu ma génnee message bi ma lancé leen ko wa rabbana atina fi dunya alhasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab donc ma ñaan yàlla mu sàmm ñu fii mu sàmm ñu yowmal qiyam te lu gën ci ñun fii mu defal ñu ko te lu gën ci ñële ci fële mu defal ñu ko voilà gars yi nañu dem campagne jàmm ak salaam maa ngi ñaanal candidat yi yëpp yàlla wéral seen cër ngeen dem campagne ci jàmm ñibbisi si jàmm incha allahu rabbi que le meilleur gagne wa asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi jërë ngeen jëf ginnaaw kaddu Ousmane Tounkara yi ñoo ko déggandoo kaddu yu am solo lool wax dëgg yàlla macha allah comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeenu vidéo bi rek muy kaddu yoo xam ne si ne daal dafa mat a bàyyi xel ndax maanaam àddina dafa tëradi àddina yéeme goo xam ne si ne kenn ku nekk rek war nay bàyyi xel ci sa morom rawatina nag ñi nga xam ne si ne ñi ngi ànd ak karawaan yi topp ci karawaan yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci karawaan yi lu ne mën na ci xew di ñaan suñ borom rek daal def karawaan yëpp suñ borom def ci jàmm ñu campagne ko ci jàmm ak salaam kilomètre gañ rek gañe waaye ñuy ànd ak expérience ci biir campagne bi ndax gis nañ oto yi bariwaay gi ni bari te aussi gis nañ tim moto yi ànd ak ñoom ni ni dawale saa su ne kon loolu day nekk loo xam ne si ne lu mat di bàyyi xel la te ñi nga xam ne si ne tim ñi ngi bokk ci campagne bi di campagne suñ mbokki journalistes yi nga xam ne si ne ñi ngi ci ñoom it di def ay liggéey mucc ayib di ci film yeeg et cetera yëpp ñu ànd ci ak expérience bàyyi xel bu baax ci ni ñuy doxee
ak oto yi ak moto yi daal incha allah loolu ñu ngi leen ci ñaanal jàmm bu baax di leen wax na yàlla na sa borom subhanahu wa taala defal leen ñu dem ci campagne bi ci jàmm ñu dem wote ci élection yi ci jàmm ak salaam incha allah rabbi di leen ko ñaanal ci barke weeru koor wu tedd wi ñaanal naa leen bu baax a baax sàkku ci yéen na ngeen ñi ñaanal yéen waaye ba tey sàkku ci ngeen ñi ñaanal waaye dañuy sàkku tam ngeen di abonné bu baax a baax incha allah tey partage vidéo yi lu am solo la ci vidéo yi day tax ñu gën a am motif ngir mën a def ay vidéo kon fii la ñuy yemal vidéo bi rek di leen santati di leen gërëmaat di leen ñaanalaat jàmm di wax Sénégal Buzz ca kaw ci kanam ci lu baax ak mboolem ñi koy suivre jërë ngeen jëf